auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ñu fas yéene tàmbali téere boo xam ne nettali ci nekk yépp mi ngi jëm ci diggante sëriñ bi ak alxuraan, ay waxam ci alxuraan wala ay jëfinam wala ay melom ci alxuraan. waxtaan yépp nag ñu ngi ko jukkee ci téere sëriñ Alaaji Mbàkke yi xaadimul xadim, mooy garab ak Tuuba fukki xaaji, waxtaani sëriñ Tuuba juróomi xaaji, ak diyaafatu samadiya juróom-ñaari xaaj, jataay taxe juróom-ñaari xaaj. bismillah. am na ku mas a bind ab kaamil sonn ca lool, ba mu ko joxee sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu mu ne ko sa kaamil bi waw na lool, fa fariqan kadabtum gi ci suratul baqara rek nga fàttee sadd wér na lool. am na gone gu mas a wax sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu dañu may dóor. sëriñ bi ne ko daa mel ne feeñul ci yaram wi, mu ne ko dañu may dóor. sëriñ bi ne ko foo toll, mu ne ko wa maa ubarri'u nafsiya inna nafsa la ammaaratun bissuu wér na lool. day mel ne fi mu toll moo ko tontul, wallaahu alam. am na gone gu mas a dawee fa mu doon jànge ñëw ci sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu mu laaj ko foo toll, mu ne ko abasa wa tawalla siw na. moom it li mu wax daa tolloog li mu def, wallaahu alam. sëriñ Basiiru radiyallaahu taala anhu, sëriñ bi xaadalahu llaahu maxtaara lahu laajoon na fi mu toll, mu ne ko wala ñu ne ko la xad radiyallaahu anil muminin, mu tegtaloo ci nangug liggéey bi wér na lool. lii bi muy doore jógee ci géej gi la, wallaahu alam. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na aaye bi kuy tàggoog kenn jàng ko, bu seenub dig teewul da ngeen gisantewaat ci àdduna, bu teewee itam da ngeen gisantewaat ci àjjana. mi ngi nii alhamdulillahi alladi sadaqana waadahu ba ca saar wa wér na. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar lahu mas naa dégg kuy jàng alam tara anna al fulka tajri fil bahri bi nicmatillaahi, mu ne ko bi nicmatillaahi xam nga ku mu ci jublu, mu ne ko déedéet. sëriñ bi ne ko mooy man wér na. axfaytali kulla kitaabin milka yaa baatinan tujri bi amril fulka. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna zalika liman yashaa, lu mu ci jublu. ñu ne ko sunu borom dana jéggale bàkkaar yépp ba mu des bokkaale. sëriñ bi ne déedéet, ndax moo wax ne inna allaha yaxfiru zunuba jamia. li mu ci jublu moo di bàkkaar bu nekk boo ko tuubee ak boo ko tuubul dana la ko jéggal ba mu des bokkaale, moom ci tuub rekk la koy jéggalee wér na. am na naar bu mas a wax sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu wazkur fil kitaabi ismaila, sëriñ bi ne ko dhalika waadun xayru makdub. fekk booba daa am lu ko sëriñ bi doon bëgg a jox mu di ko fàttali ci saadixal waadi ji topp ci loolu. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax am naar man kaana yuridu al ajilata ajjalna lahu. booba naar ba dana ko inna haulaai yuhibbuuna al ajila wér na lool. dana ko ñi àdduna la ñuy wut, mu ne ko ku ko bëgg ma jox ko ko, wallaahu alam. am na naar bu mas a wax sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu maa salakakum fii saqar, di ko junj ay taalibe yoo xam ne dañu doon liggéey ba julliwuñu. sëriñ bi ne ko fa waylun lil musallin, di ko xamal ne taxuta mucc wér na lool. maa salakakum fii saqar li ci topp moo di lam naku minal musallin. nee nañu sëriñ bi daa digal taalibe ya ñu dindi lañu defoon lépp ginnaaw bi mu waxee naar bi loolee, wallaahu alam. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj suuratul mulki ñaata aaya la am, ñu ne ko fanweer, mu ne aaya wu ci nekk am na fanweeri maanaa siw na. fii moom suuratul mulki képp la wax. am na nettali boo xam ne alxuraan jépp la ca wax, xëy na muy ñaari nettali wala muy làmmiñu ñiy nettali, wallaahu alam. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa wax sëriñ Njaasi Siisi radiyallaahu taala anhu nit ñi dañu ne man nga alxuraan, mu ne ko ñi ngi koy wax. sëriñ bi ne ko taril ma suratul baqara ak suratul ali imran ak suratul nisaa yi ak suratul maayida. mu tàmbali di tari, sëriñ bi di ko déglu ba mu yeggal. sëriñ bi ne ko wax nañu dëgg, waaye alxuraan ak xadiis ak njariñi àdduna ak alxuraan ak njariñi àdduna ak àllaaxira maa leen moom. mu daal di jébbal. sëriñ Tuuba xaadalahu llaahu maxtaar law ne ko bindal ma ab kaamil. ba mu ko bindee ba indi ko, sëriñ bi laaj ko lu ñu la daan jox ci ab kaamil, mu ne ko ñetti dërëmi ngurd. sëriñ bi laaj ko fa nga nekk ca Kajoor ku la fa gën a jege ci ferey, mu ne ko sëriñ Masamba Jóob Saam. sëriñ bi bind ay xaraf jox ko ne ko boo demee nee ko mu màggal kaamil bi.
ba mu ko joxee mbindum Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba mu yër ko laaj ko lu ñu la daan jox ci ab kaamil mu ne ko ñetti dërëmi ngurdu mu jox ko ñetti téeméeri dërëmi ngurdu mu nar koo jox kaamil bi mu ne ko araf yi sëriñ bi bind doy na siiw na lii salabal qur'aana wal uluma man laa zaalu waahiban alima Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu mas naa laaj mag ña xadiisub niyatul muumini ablagu min amalihi lu mu ci jublu ñu ne ko moo di yéeney jullit moo gën a jot jëfam sëriñ bi ne déedéet li mu ci jublu moo di yéeney jullit ji mu mënta jëf moo gën a jot jëfam ju àndul ak yéene wér na innamal a'maalu binniyaati day mel ni jubli gi mooy tax mu tudd jëf bu ci amul ak neen lay nekk Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu am na ko mu doon ñaanal muy wax ci am xelam bu ma xamoon li sëriñ bi di tari ba koy ñaane sëriñ bi ne ko suratul fatiha ak suratul xadri ak kursiyu koy tàggool jàng ko bu seenug dund matul da ngeen gisewaat ci àdduna bu matee da ngeen gisewaat ci àjjana wër na bu dee ba ma andi woon ci alhamdulillahi alladi sadaqana wa'dahu ila axiri moom wér na ku leen man di boole dara nekku ci wallahu alam waxi sëriñ bi ci jàng alquran Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu jamono ya muy nekk njaarim bu fajar xare ñépp dañuy maase di jàng kenn du tal kenn mel na ay mbott yuy sab bu guddee ñuy yëkkati wér na lool yi dañuy leeral ne kuy yëkkati guddi moo ci gën ndax bëccëg faaw am ñu dul déglu ak di wax ci biir njàng mi te loolu danañu gis insha allahu taala ak tereem ca kanam soo dee yëkkati ci bëccëg li ci ëpp am na ku nekk ci sawet di durus te li nga yëkkati mën naa tax du teewlu li muy jàng moom wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na juróom benn xisbi alquran ku koy saxal dara du ko lor ci diggante asamaan ak suuf siiw na loolu moo di gàttal wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana digle fukki xisbi alquran ci bis bu set am na ñu ma ko digaloon ñu di ko saxal ba far mokkal alquran wér na am na ñu daan yendu ci loolu ndax firuñu woon ijji waaye dañu leen di sax wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu daana digle ñaar fukki xisib lu bari moo ëppoon ci li mu daan digle wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñaar fukki isib ku koy saxal du ñàkk njël benn bis wër na li ma ci xam te dégg ko ci ay mag ginnaaw wax jooji moo di képp ku koy saxal sab coono dana néew lool ci àdduna am na jàngalekat bu daan dóor ay gone ñëw ci Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu wax ko mu tere ko mu bàyyi ko ba mujj gone yee ñeme ko bay war ci kawam waaye teewul ñu bari mokkal ci moom siiw na nanuy topp ndigal tey bañ a topp xel wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na gaaw mokkal alquran ak fonk kilifa dama koo fekk ci Mbàkke waaye defuma ko ci siiw na Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na am doom man koo taxaw ba mu mokkal defoo ko kaw suuf si amul lu ko fi jar daa di dóor loxoom bu tedd ba ci suuf wér na mel na ne yi aju ci mokkal ko bari na lool doy na sëkk wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ku ma toogal Tuubaa di ma jàngaleel alquran loo bëgg mu fekk si la ku ko deful mel ne naari gànnaar yi lu ñu bëgg dañu koy wuti waxin wi danañu xamal ne am na ñu mu ci jublu kon ñi nga xam ne dañoo war a toog di jàngale bu ñu toogee mu gàddul leen lépp bu ñu toogul mu bàyyi leen ak seen bopp wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ni ma gën a ñi mokkal alquran ni la ñi mokkal alquran gëne ku dul man wër na mel na mokkal jafe na lool ñi koy wax ñu ëpp ñi ko def xafiztu zikrahu al aziz wa liya jaada bi aziz wa ma muraadi bi aziz ala al qadir al mun'im wallahu alam waxi sëriñ bi ci mokkal alquran Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na ñetti ñii ñoo nduroo mbóot waliyu kaamil ku mokkal alquran dëgg waxtif dëgg ndax waliyu kaamil mën nay wax ak yow nekk faneen di def leneen ku mokkal alquran dëgg itam mën nay wax ak yow di ko tari waxtif dëgg itam mën nay wax ak yow nekk faneen di def leneen wër na lii ma mujj indi damay nduru loo xam ne ki doon nettali moo ko indi ngir leeral wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alquran ku ko mokkal séetatuma ci dara ndax day boole muñ ak lewet ak lu bari ci jikko yi door koo mokkal siiw na mel na ne jamono ji ñu bari danañ ko mokkal lool waaye wattu ko ba mu sax ci ñoom moo leen di jafe wallahu alam Sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ba muy nekk Jurbel tubaab yi may ko lu tolloog 4 fukk
di nekk ca kër ga dane ñu mokkal alxuraan la ñuy doon wér na lii lépp dañuy xamal kawe ku ko mokkal sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na alxuraan ñamu sunu borom wu mu fonk la du ko def fudul ci ndab lu mu fonk